Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay. Abdoulaye Bopp yàlla mbir naaf yow. jërëjëf El Hadj naka yi tey. jàpp sama ñaambur yow nag naka mu ak alxayri la mu wax noonu dëgg la. dëgg la ci terrain ñaari tali la amee. Walf doon football ak beneen équipe. nga toog ci banc bi jël presse ma toog ci banc bi gars yi sifflé Bopp na dugg. waaw Gomis coach du mooyu ma. waaw arbitre bi jógee ca terrain ba. yëkkati sama loxo ne homme du match yaay homme du match ndax mbaboor bi ci ginnaaw. waaw moom moo fooroon Bopp dugal bi moo fooroon. jërëjëf Abdoulaye mu mel ni yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp xibaar yi ñu xëy bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji bisimilah. ma ngoog yéenekaay yu bëri xëyoo tey wàllu politique yéenekaay bi jàpp ne élection territoriale élection locale yi ñu jëm tàmbale naa juunoo ci parti Pastef réeroo tàmbale am seen biir xëccoo gu taratar moo nar a tàbbi ci seen biir yéenekaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee réeroo googu sax tàmbale naa feeñ ci Ndakaaru xëccoo gi nar a dox ci diggante Abass Fall ak Khoureyssi Thiam réeroo tàmbale dox ci ay leaderu Pastef ca Guédiawaye ak Pikine ak Kaolack fépp fu ñu dem xëccoo gu métti la nar a doon seen biir loole nag bu ñu deful ndànk mun naa doon ngaañ ci parti Pastef mun naa doon loraange ci parti bi Ousmane Sonko jiite di Pastef ci seen ñàkk ànd ci yile wote yéen a bi di Le Quotidien di ñu tegtal dialogue politique gi nga xamante ne dina ko amal alxames ji njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xàll na yoonu boppam yéen a bi gis ne ndax opposition bi dañ ko wuy jéem déet laaj la gu samp société civile amal ci waxtaan gu yaatu démb xamle ne na doon dialogue national goo xamante ne dialogue politique bu ñëpp gis seen bopp buñ ci beddi kenn ku njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mun a dalal diisoog yow ci lu soxal réew mi na ko def buñ ci dalal ñi beddi ñeneen doon lu société civile xamle ci bile dialogue yéen a bi di las sax mu Ndiaye Cissé njiital ONG 3D la xëy dalal dikkaat na ci dialogue googu nga xamante ne ñu ngi koy tàmbale nas njiitu réew mi war ko amal fi lekk ay fan société civile moom xamle ne anam yañ koy amalee atum ren ji sax format bi ànd nañ ci ndax ba woon démb doon dajale ay mboolook yooyu koppar gu bëree bëri la doon jural Sénégal bi yoon nag koppar gi du toll noonu te kenn ku ne njiit réew mi dina diisoog yow ci anam yi gën yéen kaabi di las moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di enquête xëy di ci amal enquête gu yaatu taxaw seetlu xam le ne daal njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye ana lu mu nar ci bile dialogue ak doxalin ndax def cee bëgg a jaare wut base politique am déet ndax dina ci dalal ñu bëree bëri secteur privé secteur informel ak ñeneen kum ci diisool ndax du la xicc ci wetamam déet yéen kaabi di enquête moom la bëgg a gëstu l'évidence di ñu gëstul élection locale yi 2027 ca Ngéñan Boucar Diouf mi xam le ne candidat la ngir dagaan baatu askan wi soppi Ngéñan ak defaraat Ngéñan yéen kaabi di l'info xëy du ñu dégtal coowal suuf gi am ci mim réew say su ne ñu dund jafe-jafe yu takar naase ñoo xamante ne dañuy joxe seen xaalis te duñu am pàkk maanaam kayit ya ca war duñ ko am yéen cabinet bari na ñoo xam dañ leen caa nax lu toll ci juróom-ñeent fukki doomi aadama ak juróom-benn yoo xam ne joxe nañu seen xaalis ba noppi waaye fu ñu leen waxoon ne foofee la terrain ba ne buñ fa demee keneen lañ fa fekk wala boo kayit yu wër duñ ko ca am ba tax na l'info gis ne ñu bari ñu ngi sànq seen alal ci suuf te duñ ca gis benn dëkkuwaay mu ngi ci yéen cabinet di l'info yéen cabinet di yor-yor gi xëy duñu dekkee dégtal secteur pétrolier ak gazé yu Sénégal yaakaar teranga mi mu ne tey jii yoon la goo xamante ne Sénégal war na fee mun a jaare ngir moom boppam munal boppam ci wàllu énergie ndax bloc gazier yaakaar teranga googe Petrosen moo koy saytu mu ngi ci yéen cabinet di yor-yor gi ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di turbine xëy duñu dégtal mbirum Ndiaga Seck mi tribunal déglu démb Ndiaga Seck moom yóbbu nañ ko kaso fanaan na fa guddeem bu njëkk moom la ñu toppee mbirum góor jigéen te mu nangu ko ci kanamu àttekat bi bokk na ci ne Ousmane Sonko naam xamante nañu ci wàllu politique waaye nag la mu nekkee moom Ndiaga Seck xam le ne Ousmane Sonko mosu koo xam mu ngi ci yéen kaabi di turbine réew mi quotidien xëy duñu dégtal ne Ndiaga Seck mi ñu doon jiiñ mbirum góor jigéen faf na ko nangu xam le ne yàgg na ci lool du guleet ndax kii ab tubaab la njëkk a xamee sëy ak góor moom Ndiaga Seck ne loole mu ngi ko defee ci hôtel Méridien ci ay jamono
fa la jógee nag xër ci mbir yi yéen kaa bi di réew mi quotidien moo ñu ko yëggee Libération ne amagul liberté moom Ndiaga Seck ma nga ndungu sin fanaan guddeem bu njëkk ca kaso gannaaw bu ñu saytu nag page Facebook am doonu toon Ndiaga Seck lam fa bind ndaanaan la tuddee woon page Facebook am googule la ca xew yépp enquêteurs yi jot nañ koo gëstu waaye nag laata muy jógee tribunal démb jot na faa joxe lu toll ci fukki numéro yoo xamante ne kenn ku ne jot naa jëflanteeg yow yéen cabinet loolee nag la enquêteurs yi bëgg a gëstu waaye li ci doy waar bokk na ci ne lu yéeme mun a sulleeku ci dossier Ndiaga Seck mile yéen cabinet di record di ñu dégtal Diafara Sakho doonoon fi kàngam ci wàllu football ma ngay jàngat match Sénégal France ci coupe du monde bi ne match la goo xamante ne Sénégal fii ay jaare mun a déggal boppam ci coupe du monde bile ba tax na buñ ci yox yi benn yoon nañu fexe ba gagné France ci lu wér. waaw la ndax lépp loo gis ndorteel ga daf ci am solo. ba ñuy dem 2002. dañ ne bëreet ñu yóbbu France nungu sin loolu moom moo war nag ñu sori woon ci coupe du monde bi ndax wax dëgg yàlla dafa am lu mu leen mayoon. kon bii itam nañ jaaraat fa ñu jaaroon rek yóbbu leen nduluñ. su ko defee ñu mun a am yoon wu rafet. waaye nag du yomb ndax jongante la boo xam ne France danaan la ma Sénégal defoon du ma ko defaat. dañu bëgg a fayu. yàgg na te lu bari xew gone yi itam dañ naan la sunu mag ñi defoon la ñuy defaat. moom la ñuy tollanti waaw te gone yi dañuy football te. gone yi dañuy teg bal bi bërën ko. gone yi moom dañu yàkkamtiwunu dara moom nañ ko jàppee noonu rek bu ñu yàkkamti dara. Sadio Mané ma ñu jiital ca kanam. voilà bu ñu yàkkamti mu nga kon jeex na naa ne itamit bu ñu demee ba waxtu wa jot ci ndorteel coupe du monde bi jombul daañu dégg daali ba mun a déggal seen bopp ci kanamu France mi ñu war a footballal ci ndorteel mondial. amiin nga def ci ñaan.